ma ne ko aji wax ma lan moo xew mu ne ma Tata Coura Sonko toppeewu ma mamel la ma toppee ni ma xam nga ñun jigéen ñi buñ toogee nii bu ñu maasee nii ba pare suñu toogee dañuy waxtaan ku dugg maase soo génnee xam nga rek ne ma ay jigéen ñun dañuy waxtaan kii dafa agressif wala kii dafa ma doon forcé wala kii dafa bëggoon tëdd ak man ma bañ ñuy waxtaan comme ay jigéen ma ni ko waaw mu ne ma man fii maasew ma ko mamel sama xarit yi doon maase bu ñu génnee ñoom ñooy wax nim leen di def dalay forcé nee na ma benn bés ma aye ko maase mu commencé di ma làmbaatu ma ne ko man xaw ma góor mu ne ko dangay fen yéen ñiy maase fii kan mooy maase te xamoo góor mu ne ko man xaw ma góor nee na ma maase ko ba pare nee na ma ko Tata man mënuma maase damay bës man jànguma maase xamuma maase man damay bës dama lay bës nee na ma mu proposé ma 100 000 francs ajee may wax de mu proposé ma ne ma dinaa la fay 100 000 ma ne ko man xamuma góor fekk dégg naa que ni ñoom ñëpp lay def noonu bugguma mu yàq ma ne ko man bugguma nee na ma mu commencé di xëccoonteeg man nee na ma bañ après mu solu dem nee na jour boobu laa bàyyi foofu daw Sweet Beauté nee na ba ma demee Sweet Beauté ma fekk ñoom dañuy def soutien ak slip di maase billaahi wallaahi xale bee may wax de mu ne ma loolu neexuma ma bàyyi c'est des formes de prostitution nee na ba ma bàyyee xoolal xale bu day noonu 20 ans sa nday dee ngay taxawaalu noonu amoo ko la téye nee na ma bàyyi benn bés nday xadi woo ma ni ma aji dellu sil amatul soutien ak slip ñu mën nga ñëw léegi da ngay bës rek da ngay sol sa yére et ça se fait c'est un métier nee na ma dellu si ndekete Ousmane Sonko moo ko wax mu woo ma nee na ma benn bés ma toog rek dégg moo ma koy nettalee taj nee na ma ni ndey xadi ne ko xaaral ndey xadi dem ubbi nee na ma ba ma nee jàkk ci moom sama fit bi dafa ni rës nee na ndey xadi ne ma yaa koy maase ji ma dem mu ne ko yow danga defoon ni duma la gis nee na ma ni ko man tonton man dawuma la de mu ne ko danga may daw yow xanaa xamoon ni dama la bëgg billaahi ajee ma nettali li maa ngi wax Seneweb laay waxee Adji Sarr moo raconté li ma ci nettali lii nee na ma jour boobu defuma dara dafa xam na ni léegi maa ngi fii nee na mu ne ko yow yaa ngi may daw mais su fekkoon ni dama la gis avant may takk sama beneen jabar bi xale bi dafa jekk nda xale bi séeréer la dafa jongoma aji moo rafet bind ba baax aji nee na ma noppi comme doxuma dara làmbaatuwu ma def ma dara ma bàyyi mu def 2 jours mu ñëwaat defuma dara 3e jour bi la ma forcé ngeen baal ma ci kàddu bi sénégalais nee na mu jël loxoom maa ngi sol jupe mu jël loxoom di wër sama taat ni ko non lii duma bàyyi kenn di ko jël parce que am na jëlal sama bopp loolu Adji Sarr moom aji moo ma ko nettali nee na ma foofu maasee gu ma ko de nee na ma ñu xëccoo mu puus ma daal di may daane si karo yi noonu ñu tëdd fo ci biir néeg bi sotti ma huile bi sotti ko huile nee na ma ndey xadi war na dégg bruit bi ñi nekkoon foofu ci biir beneen xale bu jigéen bi dégg na bruit bi nee na muy xëccoog man ba yegg ci man nee na ma ba may jooy ndey xadi gis na ma ni ma yow doo noppi yow nga nar fi nekk first lady yow doo noppi kii lim ñuy defal ma ne ko daf ma gaañ mu naan ko du nee na la nga noppi boo ko fi waxee it doo ci am ndam kenn du la gëm tee ngaa noppi mu takk la ñun ñëpp ñu defaru ci nee na ma lii lañ ma convaincre selon nee na ma lii lañ ma wax ba waxuma ñaari fan ñett yi ne mu ñëw xool ndax wax naa wala waxuma su ñëwee mu wax ak man ni ma waatal ma ni ma daf may takk noonu lañ lay naxee pour ni ma doo dugg ci palais bi anyway nee na ma jël na sama fit moo tax mu foog ni état ñoo ma ngemb ragaloon naa ko benn peeru ragal boo xam ni su ñëwee lu mu wax dama koy def
ni ma tata su fekkoon ni day tëdd ak man rek si kanam mën naa muñ mais li ma doon def ci ginnaaw moo metti ndey la bés bu projet amee li ma gis